بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki ñi déglu fii ci iRadio seen mbokk seen am di jàmm seen wëlëre seen xarit Imam Ahmadou Mokhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dégtal leen émission bi ngeen di topp saa su ne te ñu duppee ko addiinu nasiha loolu nag bu jàppandee dañ ci war a sant sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ni mooy almustaan lu mu def jàppandi mu sotti dal di antu lu mu deful jàppandi du sotti ñu koy sant bu baax moom subhanahu wa taala moom mi ñu may wér ak tal ak as lëf ci xam-xamul islaam bu ci la ñuy tibbee li ñuy laaye biir sunu bopp lu jiitu ñu leen ni laaye biir di leen yónnee sunu nuyoo fu ngeen mën a nekk ci àddina bi wërngal këpp moo xam yéen a ngi dégloo Sénégal moo xam bitim réew di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di ñaanal sunu bopp di leen ñaanal tawfiq di ñaan sunu borom subhanahu wa taala boole ñu ci jaamam yi nga xam ni dañuy sax dàkk ci di ko sant ci xéewal yi muy sëmbartal ci seen kaw guddi ak bëccëg ci lu feeñ ak lu nëbbu ci lu mel ne ay am ay xam-xam ay man-man ak lu ci aju waaye ñu ngi koy ñaan moom subhanahu wa taala mu defal ñu ba cant boobu ñu dëggal ko ci di jëriñoo xéewal yooyu ci lu mu gërëm moom subhanahu wa taala di ko ñaan moom subhanahu wa taala bu nattu ñëwee te loolu moo ànd ak xéewal yi léeg-léeg xéewal ñëw léeg-léeg nattu ñëw jafe-jafe ñëw tële ñëw lottu ñëw balaa ñëw ñu ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala bu loolu ñëwee di ko ñaan mu defal ñu ci woyefal mu defal ñu ci taxawaay jullit te muy sabrun jamil muñ bu rafet bu safaanoo ak saalit ak ñaaw njort ci borom bi subhanahu wa taala ak am yaakaar bu tas ci moom ba muy teggi boobu jafe-jafe ci coobare moom subhanahu wa taala bu ko defee mbokk yi ñuy xiirtal sunu bopp di dénk sunu bopp di leen dénk ñu gën a wàccoo ak les mesures barrières les gestes barrières ñu takk masque yi bu baax a baax na mu waree waaye ñuy raxas loxo yi ba muy set wecc waaye ñuy moytu ay jataay yoo xam ni ay mbooloo ay laamiso ay langue yoo xam ni mën naa ñàkk di dox farata dellu ci kër yi su ko defee kon rawatina région bi nga xam ni mooy Dakar ak Thiès nga xam ni dafa mel ne feebar bi fi la gën a law boroom xam-xam yi biñ ko saytoo dañu gis ne war nañu gën a sàmmante ak mesure barrières yi rawatina ci ñaari région yooyu nga xam ne mooy Dakar ak Thiès su ko defee kon ñu fexe rek bàyyi xel ci loolu ndax fagaru ak fegu ci jàngale lislaam la bokk li ci des nag ñu bàyyi ko ci yërmande borom bi subhanahu wa taala ñaan ko mu dimbali ñu fànqal ñu covid 19 bi ci réew mi ak ci àddina bi yëpp lu xaj la ci yërmande su ko defee mbokk yi commencé woon nañ benn waxtaan doon wax ne comme dañoo nekk ci at bu bees ñi ngi doon wax ne at moom nattukaay la rek waaye lañ ciy jàngee mooy islaam daf ñuy sant ñu jëfandikoo jamono ñu jëfandikoo waxtu ñu jëfandikoo temps bi ci lu yàlla gërëm subhanahu wa taala ndax borom bi moo ñu bind wërsëgal ñu temps moo xam lu bari la moo xam lu gàtt la ku nekk daal temps ba ngay dund ci kaw suuf borom bi subhanahu wa taala moo la ko wërsëgal te it moo la defal ajal benn app boo xam ni doo ko weesu xam nga alquran mi ngi koy wax wala yu axira allahu nafsan ida jaa ajaluha mu ne déet moom borom bi subhanahu wa taala muy delloo muy randal app bi ci bakkan bu mu mën a doon boo xam ni appam yegsi na kon nag war nañu bàyyi xel bu baax ne waxtu bi dañ ko war a jëfandikoo ci loo xam ni daf ñuy may texe bi maanaa waxtu bi ñuy dund waxtu yi ñuy dund ci kaw suuf ay guddi ay bëccëg ay waxtu ay weer ay at dafa nekk loo xam ni ci jàngale lislaam dañ ko war a jëriñoo ngir am dund ba faw àllaaxira ci biir aljanna am texe dund ci wetu borom bi subhanahu wa taala
ba faw aljanna yal nañu ko borom bi subhanahu wa taala defal. kon jullit bi noonu lay jàngatee digganteem ak temps bi, digganteem ak waxtu, digganteem ak jamono. waaye kon ndeke jullit moom du wax mukk time is money, déedéet. jullit kay moom day wax ne time is amalun saalih, time is tuyaaba. jullit moom ni ko lislaam jàngale jëflanteem ak waxtu mooy mu fexe ba seconde bu nekk, simili bu nekk, waxtu bu nekk, weer bu nekk, at bu nekk, bés bu ne mi ngi ci lu borom bi subhanahu wa taala gërëm. moo xam ci lu ñuy wax ay ibaadaat lu mel ne julli, woor, aj, màkka, jàng alquran yi nga xam ni borom bi subhanahu wa taala daf ñu ko sant ci wàll boobu nga xam ni sa diggante la ak moom. waaye tamit dolli ci loolu lépp loo xam ne rek neex na borom bi subhanahu wa taala, lépp loo xam ne rek borom bi gërëm na ko, lépp loo xam ne rek neex na ko. loolu mooy dégginu jaamu yàlla bu yaatu ci l'islam. su ko defee li nga xam ni sa digganteeg borom bi la subhanahu wa taala ci ay ibaadaat nga matal ko, wala boog nga góorgóorlu ba bu amee ay rëcc-rëcc nga jéggalu ci. waaye tamit li nekk sa digganteeg mbindeef yi nga rafetal ko te jublu ci ngërmande borom bi subhanahu wa taala, jublu ci ngërëmu borom bi subhanahu wa taala. kon it day doon jaamu yàlla. lu mel ni suñu diggante suñu biir, toppatoo say waajur, sàmm àqu dëkkandoor, toppatoo sa njaboot, dégg nga, fexe ba nit ñi mucc ci say lor, ba ci sax toppatoo gàncax bi ba li nekk ci mbedd mi te di lor doomu aadama yi nga jëlee ko fa, dimbali koo xam ne yaa ko tane, ak yu ni mel ak yu ni mel ak yu ni mel ci li ñuy wax muamalaat diggante doomu aadama yi, ba ci toppatoo gàncax gi bañ a li ñuy wax polluer environnement bi, ak yu ni mel ak yu ni mel. mala yi nga rafetal jëme ci ñoom ak ihsaan, rafetal, bienfaisance ak rahma, yërmande. loolu yëpp kon ca waxtu ya nga koy def, ci bés ya nga koy def, day doon loo xam ne yàlla gërëm na ko, yàlla bëgg na ko. kon day dugg ci biir jaamu yàlla ci diggin bu yaatu ci lislaam. kon jullit bi jàpp na ni moom ndam kon du wax time is money, waaye ndam dëgg mooy time is ibada, mooy lépp loo xam ne rek def na ko te mu nekk jaamu yàlla, te mu nekk lu borom bi gërëm, moo xam diggante jaam bi ak borom bi, moo xam diggante jaam bi ak moroomu jaamam, wala diggante jaam bi ak mbindeef bu mën a doon, ci gàncax gi, ci mala yi. lépp loo xam ne def na ko te borom bi gërëm na ko, borom bi kontaan na ci loolu, kon ci loolu la war a def temps. su ko defee nag donte woon loolu dàqantewul ak time is money ci dégginu temps bi nga xam ni yaa ngi ko def ci wut loo xam ne da nga koy dundee, looy suturloo, taxawoo sa njaboot, faj say soxla ak say soxla waajur, say ñangatane, say mbokk. bu fekkee tamit loolu déggin la ci wut alal pour loolu, islam da koy sax farataal. waxuñ sax islam da koy maye, waaye da koy farataal. kon temps boobu ngay def ci wàll boobu, loolu it yàlla gërëm na ko, bëgg na ko. kon day nekk jaamu yàlla. na fekk rek nga def ko ci anam boo xam ni da nga fàggu kasbul xalaal, da nga fàggu lu la lew. kon la ngay fàggu lu la lew la, lu xalaal la, lu dagan la. na nga koy fàggoo it mu nekk anam boo xam ni sharia nangu na ko. kon temps boobu ngay def di liggéey, moo xam médecin nga dem di consulter di faj, temps bi ngay def dem di jàngale ji, moo xam enseignant nga, temps bi nga def dem jiite jàkka yi fekkee imam nga jàngale fa diine, temps bi ngay def yow jigéen bi nekk ci kër gi toppatoo sa njaboot, sa jëkkër, say doom ak yu ni mel, temps bi ngay def yow borom kër dem wuti looy indi ci kër gi ak taxawu njaboot bi, temps bi nga def ca tool ba ngir bay ak la ci aju yëpp, temps bi nga xam ne def nga ko ci gouvernement bi, nga ministre nga, say dossier nga di ko toppatoo, temps bi nga def yow en tant que président di saytu réew mi ci wàll yëpp, dégg nga, temps bi nga def en tant que chef de quartier, loolu yëpp. kon bu fekkee rafetal nga ko, bu fekkee yaa ngi koy def te di ci wut ngërëmu borom bi subhanahu wa taala, bu fekkee na nga koy defee ànd na ak li sharia daganal bëgg, kon temps boobu nekkul looy perte, waaye temps boo xam ne la borom bi subhanahu wa taala daf lu koy jàppee temps wu jaamu yàlla, ndax lu mu gërëm la, ndax lu mu bëgg la, te ci loolu nga nekk. amaa nag lépp loo xam ne def nga ko te borom bi gërëmu ko, borom bi kontaanu ci, loolu moom perte nga sa temps. kon loolu wuute na ak ki nga xam ne rek mi ngi naan man de perte naa sama temps parce que mënoon naa gën a liggéey, gën a am xaalis, mënoon naa nangam ak nangam. waaye ba dem ba jàpp ne sax
suy dem di julli wala toog di nafar alquran wala di def yeneen xeetu jaamu yàlla wala seeti mbokk wala seeti ku feebar day jàpp ne sax perte na temps parce que loolu du ko indil xaalis kon déggin boobu ci perte temps islam daf ko dàq du déggin bi wér kon nag temps dëgg islam ni mu ñu ko jàngalee mooy temps boo xam ne daal la nga cey def la nga cey yëngatu dégg nga borom bi gërëm na ko borom bi kontaan na ci te borom bi subhanahu wa taala ci lu rafet rek lay kontaan ci lu baax rek lay kontaan kon jël sa temps ba li borom bi santaane ci jaamu yàlla nga def ko ci sa diggante ak moom wala sa diggante ak mbindeef yi comme niñ ko faram-fàccee sànq kon jullit bi noonu lay jàngatee mbiru temps foofu lay xoolee ndax mi ngi gagné temps wala ndax mi ngi perte temps su ko defee kon perte temps daal sànq sa temps mooy bépp simili bépp waxtu bépp semaine bépp weer bépp at lépp loo xam ne rek ci temps def nga ko ci loo xam ni neexul borom bi subhanahu wa taala moo xam sàgg na say julli jot nga nekk ci leneen di seetaan sa film wala nekk di coow ci yu kenn xamul perte nga sa temps kon ndax borom bi mere na la ci loolu ndax l'islam li mu bëgg mooy lu jot rek ci santaane sharia yi nga taxaw ci loolu bu julli jotee sa yitte na nekk ci taxaw ci julli bu seeti mbokk jotee bu la ci kenn jiitu bu leneen ci wàllu santaane l'islam yi taxawee bu la ci kenn jiitu kon loolu mooy gagner sa temps perdre sa temps nag mooy jël sa temps def ko ci loo xam ni borom bi gërëmu ko moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga gis mu ñuy wax ne ci xadis ba ne ku nekk su ñun boo dekkee balaa sax ñuy dem ci bés pénc ba balaa ñuy dem ci pénc ba ngeen baal ñu di àtte jëf yi mu ne ku nekk ba nga dekkee rek ci sa xabar ci sa bàmmeel ba nga dekkee rek am na ñeenti laaj yoo xam ne da nga ci tontu balaa ngay def benn jéego am na ñeenti laaj yoo xam ne di nga ci tontu balaa ngay def benn jéego bokk na ci ñeenti laaj yooyu bi ñu soxla ci waxtaan bi ci wàllu temps mooy an umrihi fi ma afna mooy dundam ci lan la ko jeexal ci lan la ko def kon sa dund ci lan nga ko def loolu mooy temps bi nga dund ci kaw suuf ba ajal ñëw ba àpp ba ñëw ci lan nga ko def mbokk yi loolu jar na bàyyi xel kon programme jullit mi ngi noonu am nga kon calendrier am nga programme kon sa calendrier mooy sa temps nga fexe ba simili bu ci nekk la nga cee def nekk loo xam ni lu borom bi gërëm la subhanahu wa taala su ko defee boo demee bay noppalu sax boo demee bay nelaw sax day nekk jaamu yàlla kon nag mbokk yi loolu lu jara bàyyi xel la kon temps ëpp naa sàggane te temps nekk na loo xam ni mënoo ci dara yow mënoo fexe ba altine àllarba bañ talaata bañ cee tegu àllarba bañ cee tegu ak ya cee tegu yëpp at bu nekk beneen at bañ cee tegu mënoo fexe ba 2021 2022 du ci tegu mënoo fexe ba jant bi na muy wëndeeloo ak weer beeg suuf si du demee noonu laaj ko Nimrud bi waxoon yonent yàlla Ibrahima ne ko ana uhyi wa umiit man mii day damay rey di dundal yonent yàlla Ibrahima ne ko waa kon fexeel ba jant bi soow ci safaanu fi muy fenqee mu ŋaang gémminam kon doomu aadama kon mënoo dara ci temps bi li nga ci mën rek mooy fexe ba temps bi yow boo demee ba sa àpp jot temps boobu fekk boo dekkee yowmal qiyaama ñu laaj la ci loo ko def dégg nga mën a wax ne ci lii ak lii laa ko def te loolu de lu neex la borom bi subhanahu wa taala la nga xam ni def nga ko ci lu neexul borom bi nga jàpp ne kon accident la woon temps boo xam ni la woon perte nga ko nga jéggalu ci borom bi subhanahu wa taala loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga mu ngi ñuy wax ci xadis bi daan nicmataani maxbuunun fihima kathiru min annaas as-siha wal faraax xoolal xadis boobu yonent bi salaam mu ne ñu bari ci nit ñi ñaari xéewal ya ngi nii bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala waaye dañ ko sàggane nañ ko lool mooy lan mooy as-siha wér gu yaram ak lan ak faraax ak am temps ngir tala def dara am temps bu libre ngir def dara mu ne ñu bari kon ba ñu amee wér nekk ndaw wér ñu di sàggan ba xëy na sax ñu ngi bëgg a def léegi lu baax waaye tële nañ ko ndax feebar dugg na màgget dugg na gàllankoor dugg na ñu bari am nañu temps bu ñu amoon ngir mën cee dox mbokk ngir mën cee julli nafar ci alquran jàng ci xam-xamu lislaam nangam ak nangam jàng ci métier ak yu baree bari ci yu ñu war a def
ci lu yàlla gërëm lislaam gërëm ko rafetlu ko ñu sàggane ko ba bu ñu demee ba bëgg a def loolu fekk na tële nañ ba mënatuñ kaa def xoolal loolu